xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañu ñàkk suñu xarit di ku baax di Bilal nangoo jaamu yàlla ñu rey ko ci alalam liñ ci doon gën a def seede sax bu fekkoon da ngeen a fekk fi ñu ko reyee ngeen xool tool bi xool garab yi xool ñàmbi ji xam ni liñ naan xàndoor bu dammoy ci waar wàcc na muy jullit àqal wax dëgg yàlla nag man bi ma fa àggee dama fekk ñu muur ko mais jote na ak pëli gor nañu ko dee na muy lu ñu naqari loo xam ne ku nekk ci biir Kër Maram ak tund wi mën naa ni sax biir réew mi boo ko yëgee rek sa yaram daw na te it ñoom ñi ko def di pëli suñuy dëkkandoo lañ te jëkkewuñu ko tey ndax def nañu ko fi ay nit am na ci ñoo xam ne jëluñu seen bakkan imaamu dëkk bi rek fekk nañ ko ci toolam fii ci xur bi gor ko ba ay loxoom yàqu ak ay cëram Moor Jaxate mi fekk nañ ko toolam gor ko kër Mbay Jaxate gi la dëkk ak suñu benn jarbaat boo xam ne Gay Faal fii la dëkk noonu la ko pël yi def te ñun amuñu ci pexe ndax pexe mi boo fajalee sa bopp yoon dal sa kaw te bu dee ni suñu digganteeg yoon la du mujj fenn ndax bu ñu defee li ñuy def weer yu gàtt nga gis leen ñu àndaat ak seeni jur di sàmm ci àll bi te bëccëg nag yi day ñëw bu guddee ñu bàyyi leen ñu ñëw ci tool yi te mënoo garder nawet garder noor loolu luñ jaaxal la bëggoon nañ nag état bi seet ci solution jàppale ñu ndax jaaxle nañu te amuñu fu ñu ko jooytu te ñoo faat maamam ñoo bokk benn baay muy sama kilifa di sama xarit turee na ma doom ji mën naa ko ñaanal jabar suba bi ci topp mooy maa ngi interpellé ministre de la justice di interpellé premier ministre ak président de la république na taxaw ci lii parce que lu ñu amal sa solo la fekk nit ci ca toolam defuloo waxu la nga faat ko wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaaw di ko naqarlu man nag dëkku nga ma ci dëkk bi mais du góor fi ci gëj parce que gannaaw bi toujours dama koy chercher parce que rek xam laa ji ko jege démb ci heure bi tamit ñu ñuy déggante téléphone sant yàlla rek sant yàlla ñaa ko yàlla xaar ko àjjana nit ku baax la jullit tàqan la ku mën a tabax ak mbokk la ku baax lool ci rakam lépp lu mu am jox na ma ko mais lépp lu mu am jox naa ko ki def lii yàlla ko yàlla ki nit barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bàcc na fi si njaboot bàcc na fi ay soxna waaw kàddu gi ma ci am de xam naa moom mën naa gàtt ndax suñ diggante ak pël yi dañoo nekk dëkkandoo yoo xam ni ñoom sàmmoonte wuñu ak ñun ak yi war a dox suñ diggante ndax maanaam rey gi mën naa wax nit ñi mooy ñeenteelu histoire yi ñu fi def te defewuñu ko ci seen alal ci sunu alal rek la ñuy fekk ndax nga tool du fekki ak jur léegi gor nañu fi ñetti nit ñoo xam ne dañ leen a gor googe mooy li indi tay jii rek ndax ñoom yàlla leen defal sens kon mën nañoo faatu moor mi taxaw gor nañ ko kee ngeen seen dañu koo gor seen ngeen ko xam nga kay yàqu na léegi kere bi ñu goree kee muy ñetteeli nit fii la gendarme yi ñëw fekk ñu fourrière nag yi fii chef de village bi gendarme yi laaj ko caabi ji mu jox leen ko man ko waroo koo joxe ndax comme dañoo gor nit nga jël nag yi tëj leen ci fourrière dañoo war a xaar ba xam ki ko def ndax bu fekkoonte ne xamoon nañu ko def attaque ba foofa la woon léegi ñu jox leen caabi ji ñu yóbbu nag yi mujjul fenn léegi tey kon kii bu ñu ko reyee tam du mujj fenn te li ma xalaat
ci toolam lañ ko reye waaye la nii la lee mën naa lii la nii ndax keroog bi ma waxee fii ni buñ leen jox nag yi ndax ñoom dañu koo fekk ci alalam rey ko pël yi dañ ne xeex la rek moom gore na ñu gor ko ñoom dañuy sàmm ndax ñoom bu ñu liggéeyee ba ñun dañuy ay béykat lañu bu ñu béyee ba nëgëni la ñu doon béy dañuy jël nag yi dugal su ko ci biir pour sàmm leen ndax dootuñu sàmm ci biir gol bi ñax mi bareetul dañuy jël jur gi dugal ko ci sunuy tool pour sàmm sunuy tool nag yow nga nawetoo liggéey ba nëgëni nag ñu dugal ci ak jur boo demee yow doo man lu dul xeex léegi nag ñu ko xeex na rey nañ ko te ni ñu ko defee def nañu lu ko jiitu loolee nag moo tax ma xalaat ni du mujj fenn la ma xalaat nag mooy à part lii moom nañu dajaloo rek ñoom ñoo moom seen jur ñoo moom sunuy tool dañ ne dinañu ko interdit dootuñu ci dugal seen jur loolu mooy sama xalaat. tey lan nga mën a wax maanaam état moom li ma ci mën a wax mooy état moom daa neexul a xaar ndax gis nga gendarme yaa ngi nii kenn ku ci nekk dañ laa teg fa nga nekk pour aar waaye lay xew day xew ñoom avant ñu ciy jot après lay doon. après lañ ciy jot léegi loolu bu jëyee amee ba pare ñuy door di ñëw amatul importance ndax bu fekkoon tey ñoom dañoo mën a daj tool yëpp waaye état mënut a daj tool yi état mënut a daj fépp léegi nag déclaration rek la ñuy mën def sa déclaration sàmm sa tool googu nag ku fi gaañu moom loolaa la gaañ ndax doo fekk ñu yàq sa alal nga bàyyi leen ñu dem. loolu daal moom laa ci xam moom xam naa gudd gàtt moom foofu laa ci mën a yem parce que dañoo war a daje waxtaane sunu mbir tënk ko fi béréb te xam naa suñu ma toppee man de àll bii nga xam ne noo ko moom sunuy tool dootuñu ci dugal seeni nag. tey moom xam naa jumaa ji moo koy taxaw waxtu julli du ko raw soññee julli it fu mu toll xam naa ne mooy bilaal bi mooy nodd xam naa ne xamaluma ko lu dul njub nangoo liggéey ak jaamu yàlla nangoo liggéey lañ ko faate loolu laa mën a wax ci moom xam naa ni dëkkandoo yi moom yaakaaruma ni nit dina mën na la ci wax ci këm loolu de laa ko xamal. di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañu ñàkk suñu xarit di ku baax di bilaal nangoo jaamu yàlla ñu rey ko ci alalam. liñ ci doon gën a def seede sax bu fekkoon da ngeen a fekk fi ñu ko reyee ngeen xool tool bi xool garab yi xool ñàmbi ji xam ni liñ naan xàndoor bu dammoy ci waar wàcc na muy jullit àqal wax dëgg yàlla nag man bi ma fa àggee dama fekk ñu muur ko mais jote na ak pël yi gor nañu ko dee na muy lu ñu naqari loo xam ne ku nekk ci biir Kër Maram ak tund wi mën naa ni sax biir réew mi boo ko yëgee rek sa yaram daw na te it ñoom ñi ko def di pël yi suñuy dëkkandoo lañ te jëkkewuñu ko tey ndax def nañu ko fi ay nit am na ci ñoo xam ne jëluñu seen bakkan imaamu dëkk bi rek fekk nañ ko ci toolam fii ci xur bi gor ko ba ay loxoom yàqu ak ay cëram Moor Jaxate mi fekk nañ ko toolam gor ko Kër Mbay Jaxate gi la dëkk ak sunu benn jarbaat boo xam ne Gay Faal fii la dëkk noonu la ko pël yi def te ñun amuñu ci pexe ndax pexe mi boo fajalee sa bopp yoon dal sa kaw te bu dee ni suñu digganteeg yoon la du mujj fenn ndax bu ñu defee li ñuy def weer yu gàtt nga gis leen ñu àndaat ak seeni jur di sàmm ci àll bi te bëccëg nag yi day ñëw bu guddee ñu bàyyi leen ñu ñëw ci tool yi te mënoo garder nawet garder noor loolu luñ jaaxal la bëggoon nañ nag état bi seet ci solution jàppale ñu ndax jaaxle nañu te amuñu fu ñu ko jooytu te ñoom ñoo yore sécurité réew mi ñoom la ñu dénk réew mi kon war nañ ci seet nag matuwaay boo xam ni war nañoo dimbali ñun baykat yi ndax kenn ku ne xam na ni mbay moo yore réew mbay